jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen canal italiano wolof bànneex ak mbégte la ñuy àndal saa su nekk di seq ak yéen jotaay yu am solo yi tey ñu àndilaat leen beneen conversation boo xam ne dafay dox ci wàllum heure c'est-à-dire waxtu yi bu fekkee da nga bëgg a laajte ci waxtu yi wala ñu laaj la ci waxtu yi nan ngay tonto jàpp naa ne conversation bi incha allahu taala dana la amal njariñ. fii lim ko laaj mooy a che ora ti alzi a che ora ti alzi a che ora ti alzi c'est-à-dire ban heure ngay jóg c'est-à-dire fajar gi ban heure ngay jóg loolu la ko laaj mu tontu ko ne ko mi alzo alle 7:30 mi alzo alle 7:30 mi alzo alle 7:30 heure bi muy jóg mooy 7h30 c'est-à-dire juróom-ñaari waxtu ci fajar bu tegalee fanweeri simili laay jóg lii nag bu la neexee aussi nga am beneen façon lecture boo koy lire muy ban façon mi alzo alle 7:30 mi alzo alle 7:30 mi alzo alle 7:30 bu la neexee nga ne 7h30 bu la neexee nga ne 7:30 bu la neex nga wax fii lim ko laaj mooy a che ora fai la colazione a che ora fai la colazione a che ora fai la colazione ban waxtu ngay ndekki baatu colazione li muy tekki mooy ndekki mu tontu ko ne ko faccio la colazione alle 8:10 faccio la colazione alle 8:10 faccio la colazione alle 8:10 mu ne ko waxtu bi nga xamante ne moom lay ndekki mooy 8h10 mu posé waat ko question ne ko a che ora esci di casa a che ora esci di casa a che ora esci di casa mu ne ko ban waxtu ngay génn sa kër c'est-à-dire ban waxtu ngay génn sa kër moom la ko laaj nii mu tontu ko ne ko esco di casa alle 8:20 esco di casa alle 8:20 esco di casa alle 8:20 waxtu yi nga xamante ne moom lay génn kër gi mooy 8h20 wala bu juróom-ñetti waxtu jotee ba tegal ñaar fukki simili laay génn sama kër fii mu posé waat ko question ne ko a che ora pranzi a che ora pranzi a che ora pranzi a che ora pranzi lim ci jublu mooy ban waxtu ngay añ ban waxtu ngay añ verbe bi verbe pranzare la mais fii da ko conjugué à la seconda persona del singolare muy tu a che ora pranzi fii mu tontu ko ne ko pranzo alle 12:45 pranzo alle 12:45 pranzo alle 12:45 waxtu wi nga xamante ne moom laay añ mooy waxtu wi tukkulóor yi di añ rek muy 12h45 wala bu fukki waxtu ak ñaar jotee ba tegal ñeent fukki simili ak juróom lii nag bu la neexee aussi nga lire ko beneen façon lecture parce que fii bu fekkee français 12h45 bu la neexee nga ne 13h moins 15 c'est-à-dire 1h moins 15 ni ñu koy waxee ci italiano mooy lan pranzo alle 13:15 pranzo alle 13:15 pranzo alle 13:15 c'est-à-dire 13h moins 15 moom lay añ mooy 12h45 bu la neexee nga ne 12h45 bu la neexee nga ne 13h moins 15 12h45 ci italiano wax naa la ko mooy 12:45 bu fekkee 13h moins 15 ni nga koy waxee mooy 13:15 fii mu ne ko a che ora torni a casa a che ora torni a casa démb dama la conjuguer verbe bi ñuy wax prendere al presente de bala may liir fii dama lay fàttali ne mën nga ma suivre ci canal bi ñuy wax TikTok da ngay dem nga bind italiano wolof kon Serigne Fallou incha allahu taala di nga fa gis suñu ay vidéo bépp question boo amati di ko poser bu la neexee nga poser ko ci TikTok bi ni ngay def mooy da ngay xool message yi nga xamante ne wala vidéo yi nga xamante ne moom laa mujjee dugal nga dem ci commentaire yi nga bind question bi nga xamante ne moom ngay laaj incha allahu taala dinañ la tontu da ngay bind italiano wolof kon Serigne Fallou incha allah di nga fa fekk suñu ay vidéo gracias kon mën nañu continuer
a che ora torni a casa mu ne ko ban waxtu ngay retourner sa kër mu ne ko torno a casa alle 16:50 torno a casa alle 16:50 torno a casa alle 16:50 mu ne ko waxtu wi nga xamante ne mooy loolu laay dellu sama kër mooy 16h50 c'est-à-dire bu ñeenti waxtu ci ngoon jotee ba tegal juróom fukki simili fii aussi bu la neexee nga ne 16h50 bu la neexee nga ne 17h moins 10 ni ñu koy waxee ci 17h moins 10 mooy lan torno a casa alle 17:10 torno a casa alle 17:10 fii mu ne ko a che ora ceni a che ora ceni a che ora ceni a che ora ceni mu ne ko ban waxtu ngay reer verbe cenare mooy reer mais boo koy conjuguer ni ma la ko waxoon sànq ci verbe pranzare bi li ngay wax mooy io ceno tu ceni kon a che ora ceni li muy tekki mooy ban waxtu ngay reer mu ne ko ceno alle 20 in punto ceno alle 20 in punto ceno alle 20 in punto waxtu wi nga xamante ne moom laay reer mooy 20h00 xam nga bu fekkee français da nga naan 20h00 bu fekkee ci italiano in punto nga ci yokk heure bi ngay liir yokk ci in punto fii mu ne ko cosa fai dopo cena cosa fai dopo cena cosa fai dopo cena mu ne ko bi nga reeree ba noppi lan ngay def mu ne ko leggo il Corano leggo il Corano leggo il Corano mu ne ko su ma reeree ba noppi damay jàng alquranul karim baatu Corano li muy tekki mooy alquranul karim mu ne ko a che ora vai a letto a che ora vai a letto a che ora vai a letto mu ne ko ban waxtu ngay dem tëddi andare a letto li muy tekki mooy tëddi fii nag dafa conjuguer verbe andare bi io vado tu vai moo tax mu ne ko a che ora vai a letto ban waxtu ngay tëddi mu ne ko vado a letto alle 11:30 vado a letto alle 11:30 vado a letto alle 11:30 bu la neexee aussi nga ne vado a letto alle 11:30 vado a letto alle 11:30 vado a letto alle 11:30 bu la neexee nga utiliser ci 11:30 ak 11:30 li muy tekk rek mooy 11h30 wala bu fukki waxtu ak benn jotee ci guddi ba tegal fanweeri simili lii mooy waxtaan wi nga xamante ne moom lañ leen andiloon tey mu doxoon ci wàllu heure yi bu ko defee nga mën a xam booy poser question ci wàllu heure nan nga koy poser jàpp nañ lool ne waxtaan wi dina leen amal njariñ kon ñu di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allahu taala jërë ngeen jëf